Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com comme nag ni ñu koy defee saa su ne di génn di leen xoolal suñu daan yi nga xam ne ñoo fi nekk tey dañu am mbégte dem seeti koo xamante ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal ki nga xamante ne moo jig Sénégal su ma nee ki nga xam ne moo jig Sénégal nag war yi xel yëpp war a dem ci ki nga xamante woon moo ne woon lu mu waxati woon sax Issa doo leen ko may. lal nañu basang yi jaay nañu géej gi coupe bi ñoo ko moom. lal leen basang te jaay géej gi. coupe bi ñoo ko moom. Issa ñoo ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay ziar bu wér maa ngi nuyu Sénégalais yëpp di wax nag man Gambien lañ ma gën a teg quoi. lan moo tax ñu teg la Gambie. xëy na bi may def vidéo bi waxin bi quoi. nan nga ko waxatee woon. non dafa neex loolu da ngay génn slogan bu bees. non nii comme basang bi jig nañu am nañ ci xaw ma 4 coupes xaw ma 5 coupes est-ce que duñu bàyyi noonu rek ñu bañ a génnee leneen quoi comme basang bi jig nañu quoi waaw loolu laa gën a gis quoi. bu dee tamit da ngeen bëgg tamit ñu def bu bees ñu indi bu bees. est-ce que doo indi bu bees tamit mën na nekk indil benn du yàq dara xorom yàqu ci. waaw ba tey kon est-ce que duñu lal carton yi. ñu lal comme yàlla may nañu coupe yi kay est-ce que kon duñu lalaat carton yi rek. pour am lan. waaw yeneen coupe di ñëw rek. yeneen coupe di ñëw rek. politiciens yi rek doo leen génnee dara. non man politiciens yi moom man peuple bi man mën naa def dara pour peuple bi quoi mais politiciens yi moom vraiment jikko yu ma gis moom moo tax ma taxaw quoi waaw loolu bokk na ci lu tax ma taxaw. waaw mooy seen bàyyi quoi. en tant que sénégalais en tant que jeune nan nga gisee instant bi jeunesse su Sénégal. waaw li ma gisee jeunesse bi mooy Sénégal ñun ñoo ko moom quoi te vraiment instant bi ñëpp a stressé wu réew mi ñun ñoo ko moom comprendre nga muy Macky Sall muy Ousmane Sonko muy peuple bi vraiment réew bi ñun ñoo ko moom quoi. te bu ñu dawalee pour man dëkk bu jaxasoowee rek transparence amu ci dëkk bu am transparence du genre problème bii lay am quoi dëkk day am démocratie dëkk day am négociation xam nga waxtaan quoi gis nga fépp fu ñuy waxtaanee rek pour man coow warul am. lan moo tax nga jàpp ne dëkk bi amul négociation yi sax. non pour man Ousmane Sonko ak Macky Sall bu ñu toogee waxtaan rek pour man coow du am. est-ce que foofu waxtaan mënati na ko. ah mais si ay nit lañu ay nit lañu war nañu mën a waxtaan quoi parce que lii moom vraiment rafetul quoi. moom est-ce que tamit jeunesse bi war nañoo révolter nii est-ce que révolution tamit nii lañ ko war a doxalee tamit Issa. ah mais xam nga lii tamit man sax xam nga. réew bu ñëpp frustration mooy indi lii mais mënoon nañ ko éviter muy Macky Sall muy Sonko muy keneen ak keneen mënoon nañu éviter lii quoi parce que réew mi ñun ñoo ko moom quoi ku nekk nag am na foo far mais indil positif man kenn gisuma may sànni xeer kenn gisuma may def yenn mais tamit dëgg quoi dëgg muy mujj quoi. dëgg mooy mujj man foofu laa ko gisee quoi. yoon la tamit nit liggéeyam moom comme yéen ni ngeen amee ni seen parking di liggéey est-ce que tamit yoon la tamit ay manifestation tax ñu ñëw di leen yàqal wala ñuy yàqal ñeneen est-ce que tamit loolu tamit c'est normal. man nag gis nga su ma sañoon ci waxu football bi sax la ñuy wax. mais dañuy waxtaan parce que jeune nga. non si mais jeune la mais moom laa lay wax rek. donc am nga droit wax ak jeunesse. moom laa lay expliquer nii dama ne. réew man problème bi pour man depuis au début la Macky Sall waroon teg lii fële quoi parce que Ousmane Sonko tamit nit ñi dañ ko bëgg Macky Sall tamit nit ñi dañ ko bëgg ñoom ñaar bu ñu xawee laalante rek comprendre nga lii day am mais démocratie transparence muy dialogue fu mu am non lii du am te nañ ko teg tamit ci dëgg quoi man loolu moo tax ma arrêté samay vidéo parce que peuple bi moo tax may def non xaaral
peuple bi moo. yaa ngi doon def ay vidéo nit ñi di ko seetaan am ñoo xam ne ñu ngi ci jàng am ay jàngat nga jékki-jékki. mais vraiment dama frustré wu quoi parce que li ma gis dama frustré wu parce que li ma gis. mais bu ñëpp bu ñu defee comme yow est-ce que réew mi dina dox tamit. man maa moom sama bopp man kenn moomu man loolu dama ko yàgg guerre man ci man dama am liberté man du ma ànd foo xam ne dëgg nekku fa déedéet man du ma def pour tricher wala pour xaalis damay gis yenn influenceurs yi gis naa leen ñu ngi def ay yenn vidéo mais loolu baaxul loolu day gën a yokk booy waxal xam-xam nga wax luy boole ñaari gaay yi xam nga wax jàmm quoi mais di gën a yokk yëf yi amul njëriñ ndax personne ndax intérêt personnel baaxul man tey lal naa basang yi bu la neexoon coupe d'Afrique bi coupe bi ñëw na bu ma neexoon ma génn laaj moonin wala xam nga. ba tey déggaatuñ la tamit Issa yow da nga lal basang yi rek mu jéewu ko laali ba tey. avant tout sax dama fàtte am na ku ma defandoo nag vidéo bi muy Aliou Marème ñu dem ba Cap Skirring def fa vidéo bi yàlla tamit jàpp ci comprendre nga. mais vidéo bi ñu bëri dañ jàpp ne Gambie la waaw moom laa lay wax ñu bari sax waaw Gambien lañ ma gën a foog parce que xam nga ci wax bi maa ngi ciy jaay réewande quoi ci wax ji comprendre nga mais ñu bari rek dañ ma tegoon Gambien mais maa ngi nuyu suma xarit boobu ñu def vidéo bi vraiment buñ ñu xamee vidéo boobu moo tax ñu xam ñu vidéo boobu moo. mais depuis vidéo boobu de gàttuñ lan moo tax. Qatar bi nu mu demee neexuma. comment ça lan moo tax. non comme coupe du monde bi yow bu dee football man du lalal basang rek laa def naa ñëw naa fi jam ñaajo match Sénégal ak kële nu mu tudd Égypte bi tojaan naa ko. yaa ko toj. rajaxe naa ko loolu nag yàlla moo koy def du question dama aayuma mais dafa am loo xam boo ko defee sunu borom da ci jàpp coupe du monde bi ñëw gis naa ay booy ñu organiser leen ñu dem man ma frustré wu jàpp sama ñàmbur man yàlla laa àndal ànduma kenn waaw dama frustré wu quoi parce que gis naa ay booy yu baari ñu yóbbu leen Qatar te vraiment. sa vidéo moo gën a. waaw sama vidéo moo gën a. vidéo ñu ji. moom moo ñu jik moo ñu jik quoi coupe yi ñëw na ba léegi coupe yi ñu ngi ñëw waaw coupe yi ñu ngi ñëw. alhamdulilah. Sénégal war a football si sax. man dinaa dem incha allah. di nga dem suba boo leen di yóbbu. jërëjëf yow nee naa la wala da nga bëgg ma xotti carton yi bokk. loolu laa bëgg xottil carton yi xarle. waaw man suba incha allah dinaa dem seetaan Lions yi quoi. mais nan nga gisee ñi nga xamante ne nii Aliou Cissé convocation Aliou Cissé nan nga ko gisee. Aliou Cissé moom vraiment mi ngi def preuve quoi. mais sa moment bi waroon na convoquer Sadio Mané est-ce que mu war ko woon a may tamit mu waaw mais waaw man gis naa loolu Sadio Mané vraiment comme dafa jóge ci ay gaañu te amagul confiance à 100% mënoon nga ko bàyyi mu toog quoi mu toog noppalu comprendre nga du chaque match rek nga woo Sadio wan nañu nu mu mën xam nga li ma wan nañu lu mu mënee quoi ñun xam nañ lu mu mënee mais yenn saa yi day laaj nga bàyyi ko mu lekk mbaxal saalum tuuti comprendre nga dallu non laal ay mbaxal saalum wala cere xam nga. mooy saa ma rey nga ne Sadio da ko waroon bàyyi wala lekk lan. yenn saa yi Aliou Cissé da ngay bàyyi Sadio Mané mu laal ay mbaxal saalum mu dëbb kaaneem da nga koy bàyyi quoi du chaque match rek tamit nga convoqué ko te Aliou Cissé tamit del déglu tamit nit ñi commentaire yi dee ko déglu baax na de yenn saa yi da ngay def changement yoo xam ne mooy loolu quoi te ñun xam nañu football tamit parce que joué naa communauté rurale joué naa nawetaan am nga ñun am nañu xam-xam quoi. convocation Bamba Dieng. Bamba Dieng waaw baax na affaire yi moom lenn daal laa leen di wax bu ngeen duggee ci terrain bi yëngal leen gësëm ku ci ne bu defee ful la ndam bi day ñëw Coupe d'Afrique bi loolu la dañ ko bëggoon parce que mosuñu ko jël mais dañ ko rayante xaru ko comprendre nga yàlla dimbali ñu loolu la quoi. parlons de lamb tamit ñu wax ci diggante Modou Lo ak Boy Niang. waaw sa gis-gis. waaw Modou xarañ Lo moom ku ma xam ne man sama mbër la vraiment c'est le roi des arènes
waaw may félicité may kii tamit Boy Niang vraiment am na yar man boo amee yar rek dama lay dugal sama biir xol quoi yar kase man yar rek boo ko amee rek nice quoi mais Modou Lo nag mooy sama mbër waaw Modou Lo moom mooy suma mbër quoi. jàpp nga ni Boy Niang mën na daan Modou Lo mën na daan waaw Modou Lo c'est le roi des arènes booy boobu. Boy Niang ma gën a féete xale. non déggoo li ma la wax ma ne Modou Lo bandi la mën na bëree am na doole te am na yar am na diine lu garaaw laa lay wax am na diine comprendre nga mais c'est le sport xam nga du ñu wax tamit pour waa Pikine di frustré wu mais combat la wala waa Parcelles xam nga combat la rek combat la lu mais dañuy ñaan yàlla rek Modou Lo daan waaw dañ koy ñaanal yàlla. Modou Lo lànk ne du joxe kii bi couronne bi roi des arènes la ma tax mu lànk ay année ne du ko joxe tamit Issa nañu wax ci loolu nañu kaa loolu nag nañ ko kaa. du ko joxe de. lan moo tax du ko joxe. lii ma gis nii lii ma gis du ko joxe de mi ngi ci say entraînement am te vraiment non Modou non champion la quoi. kon da nga jàpp ne kii bi day des roi des arènes day des pax. ñoo koy kiiwaat fii lay desat ndax Modou Lo moom vraiment zéro faute mi ngi ci ay entraînement am waxam bariwul comprendre nga fii da nga fi gis mbër yoo xam ne tout le temps wax ji day bari mais Modou vraiment macha allah quoi macha allah. ok Issa ñu jeexalee nag li nga xamante ne ni mooy actualité parce que gis nañ Parcelles li nga xamante ne ni xew na fa récemment si kii yi mu tuddati sax ci. li nga xamante ne xewoon na fa may fàtte tur bi sax léegi nan nga gisee loolu lan ngay waxaat jeunes yi tamit jeune Parcelles parce que Parcelles nga dëkk lan nga leen di waxaat yan conseil nga leen di jox. xam nga tamit balaa coow lii di am man pour man Macky Sall war na mën a lijjanti lépp affaire bu ñu xool booy yàq nañu magasin bële wala booy toj nañu oto yi wala affaire yi Macky Sall mooy le président de la République moom moo yor ñun suñu sécurité gannaaw yàlla. moom moo yor sécurité askan bi comprendre nga moom moo yor sécurité askan bi man pour man yii ay caaxaan la quoi yii ñuy kii nii ay caaxaan la na bàyyi affaire yooyu yëpp bu ñu topp quoi ay dossier ay karang-karang bu ñu topp ci yooyu parce que ça fait 2 ans xaw ma 3 ans ba léegi xel dalul da ngay dem fenn sax mais doo nekk yaa ngi xalaat xam nga sénégalais yëpp ñoom ñëpp muy. waa Ousmane Sonko muy waa Macky Sall ñoom ñëpp seen xel dalul. tamit jeunesse bi tamit ñoom ñoo war a yeewu tamit. gis nañ ki nga xamante ne nii moom da doon livré ñu rey ko gis nañ ne beneen waay bi nga xam ne rey nañ ko Médina gis nañ tamit ki nga xamante ne nii rey nañ ko Cap Skirring à chaque fois dañuy gis ni ñi nga xamante ne nii ñoo xaw ma xam na nañ koy waxee ñoom ñoo oyof bopp rek ñoom ñoo ci dem ñoo xam ne seen yoon nekk ci tamit jeunesse bi tamit ñoom ñoo war a delluwaat. yow déggoo li ma la wax ma ne. Macky Sall bu bëggoon lii jeex suba day jeex ñun moom lañ jox réew mi moom mooy le président du Sénégal moom mooy suñu président ñun ñëpp mais depuis au début la li ma lay wax nii depuis au début ça fait 2 ans ñu ngi topp benn coow boo xam ne juraluñu dara ah on laisse tomber quoi ñu bàyyi loolu Sénégal ñu nekkaat ci jàmm quoi ñu nekkaat ci jàmm. man pour man loolu laa gis quoi du ma fi nekk naan jeune bi wala lii laa déedéet pour man Macky Sall mooy le président bu bëggoon lii jeex dina jeex. nan ngay waajee. waaw dégg naa suba la tey bu ma yeewoo ñëw naa xëy si naa fii ñu ne ma sama copain bi dafa wor ma ne ko waaw loolu la ma wax quoi ma ne ko nu mu demee non du ibaadu sax moom màkka rek la topp te nee na màkka tey woor nañ ma ne ko man de su ma ko yégee woon noonu damay woor tey ah déedéet yëgu ma ko. di nga woor sa Issa. ah bañ a woor. gars yi tëj saison bi nag loolu la. on kay. Issa est-ce que tëjoo saison bi kon am nañuy tëj. tëjoo saison bi. déedéet man du ma def yooyu tëj saison non man du ma def yooyu. ok Issa ñu ngi lay remercier di la wax dëgg tàggatoo ak waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Sénégalais yëpp di nuyu tamit monde bi man fans yu ma am du Sénégal rek lañu nekk ñu ngi fépp maa ngi gis message yi xam nga mais vraiment yàlla nañu yàlla defal jàmm may ñu xéewal ñun ñëpp waaw di wax nii man amatuma envie def vidéo
amatuma envie non d'accord mais amatuma envie parce que li may gis Sénégal ñun moomuñu lii ñun moomuñu xeex bii ñuy xeex nii moomuñu ko Macky Sall ka Haalpulaar vraiment tukulóor nga comprendre nga nañu jeexal lii jógal nga waxtaan ak waa adduna bi jógal nga waxtaan ak waa Sénégal lii jeex réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk Ousmane Sonko sénégalais la président Macky Sall sénégalais la yaa ma gën a xam te muy Ousmane Sonko suba mën nañu jariñ ñun ñëpp président Macky Sall yow tamit mën nga ñoo jariñ ñun ñëpp yaa ma gën a xam jàmm am quoi man loolu laa lay ñan ñu lal basang yi jaay géej yi loolu moom xoolal boo ko defee ma lalaat carton yi lal xam nga yaa ma gën a xam ñun nañu ne ci jàmm rek yàlla nañu yàlla defal jàmm alhamdulilahi rabbil alamin ok merci beaucoup Issa chers internautes et amis fidèles loolu lañ leen indiloon tey ñu leen di jox dig daje beneen ñale ciao ciao